asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. léegi nag ñu ñëwaat ci adabu sulukul muridi. buntu tey bi bu ngeen ko dee seetlu, jikko yi nga xam ne moom lañuy faral di lim ci biir tasawuf ay xaw foog raja oog yooyu ina batoog yi ngeen di dégg ñu koy lim yépp day duggaale ci biir wax ji ñuy wax ba noppi nag mu xamalaale la loola la muy jëriñ ak la muy saafara. suñu leçon tey bi di nga ci fekk alxawfu war rajaau fan lañ ko soxlaa ci yow ak moom médicament la buy faj lan wala muy joxe lan loo ñàkk yow. mu ne faslun fi ma bii zajru nafsi ani takasuli ani taati wa anil mayli ilal muxaalafaati. kon attakasulu ani taati wal maylu ilal muxaalafaati jamono joo ko yëgee ci sa bopp lan moom nga ko mën a fajee, loolu nga koy fajee itam muy garab fan ak ci lan nga ko mën a amee. mu ne wa ida anasta min nafsika ayu almuridu takasulan an ittaati wa tasaqulan an ilxayrati fa xud a ilayha bisimami rajai wa huwa an taskura la ma waada allahu bihi alamina bitaatihi min alfawsi alazimi wannaimi almuqimi warrahmati waridwani walxuludi fi fasii iljinani walcissi warrifati washarafi walmakanati indahu subhanahu wa inda ibadihi. mu ne la yow murit bi jamono joo yëgee ci sa bopp nga tàmbalee tàyyi ci topp gi ngay topp yàlla wala soo waree jëf lu lay indil aw yiw nga yëg diisug yaram ci bañ koo def. ne na su boobaa na nga wommat yaram jëme ci moom, waaye gog bi ngay koy wommate moo di gogub yaakaar. yaakaar muy arrajaau moom ngay def ab gog daal di koy wommate waat sa jëmm jëmale ko ci mu sawar ci topp yàlla wayaf ci jëfu yiw. kon yaa ngi gis arrajaau li muy jariñ. waaye rajaau moomu nga xam ne moo di yaakaar mooy garab gi nga xam ne bu saw yaram tàyyee mbaa mu diis ci jëf aw yiw moom nga koy wommate moom yaram wi ba dellu siwaat ko ci cawarte ak jëfu yiw ci kaw ak woyef. fan ngay jële yaakaar jooju? mu ne la yaakaar jooju yaa ngi koy jële ci fàttali gooy fàttali sa jëmm jooju la yàlla dig mbindeef yi ci topp guñ ko topp ci ngañaay lu mag ak xiiwal gu sax ak yërmande ju ànd ak ngërëmam ak sax ca ajjanaam yi yaatu ya ak tedd nga ak yëkkatiku ak teraanga ak sharaf mooy teraanga ak am makkaan am barab fa moom am fa solo te am ko ci jaam ñi. loolu
boo ko dee xalaat dalay daal di bijji jëm ci yaakaar koo am te su la bijjee jëm ci yaakaar koo am googu mooy daal di dàq tayal ak yaram wu diis nga daal ne coow dem ci topp yàlla ak utiw yiw mu ne wa ida anasta ndem yëg nga ndem gendeeku nga min nafsika ci sa bakkan ayu al muridu yow murid bi jëm ci yàlla takasulan ak tayal anit taati ci topp yàlla wa tasaqulan akuk diis anil xayraati ci jëf aw yiw fa xut haa nanga wommat bakkan ilay a jëme ko ca topp ga bisimaami rajaa i ci gogu bu yaakaar gog mooy lu ñuy def ci bakkanab giléem naar bi nga bu koy dem mu topp ci dox loolu moo di ab gog kazalika li nga xam ne moom la ñuy def ci laabi fas nga ne ca kaw di ko doxale fas wi di ko jaarale fi la soob loolu tamit ab gog lay tekki kazalika li nga xam ne moom nga takk ci laabi fas mu doon ak buum nga ne ci saret bi wala voiture bi di ko ci jaarale loo fi nga bëgg loolu ab gog lay tekki kazalika volant bi nekk ci oto ji di ko wax baar nga xam ne moom ngay jàddale oto bi ci ndijoor ak càmmoñ loolu ab gog lay tekki ci baatu wolof ab gog lay tekki ci baatu wolof léegi nag da ngay jël yaakaar def ko ab gog man ko wommatee mel ni danga ko ne waaw man fan laay jële gog boobu mu ne la wa uwa te moom gog bi ni nga koy amee an taskura la a ngay fàttali bakkan maa waadallaa ulu yàlla dige bi i ci moom ala alamina mbindeef yi bi taati yi ci topp giñ koy topp loolu yàlla dig nag mbindeef yi ci moom ci topp giñ koy topp bi i googu damirun yarji'u ila maa waadallaa yaa ngi dégg minal faw si ma ngay lim lam dige di ci topp gi minal faw si ci ngañaay al asimi ba di aji màgg wa naimi ak xiiwal al muqiimi ga di aji sax du fi jóg war rahmati ak yërmande war duwaani ak ngërëm wal xuluudi ak sax fii fasi il jinaani ca yaatuwaayu ajjana wala issi ak tedd wa rifati ak yëkkatiku wa sharafi ak teddaanga wal makaanati ak am solo am place inda u fa yàlla subhanahu tudduna sell ga wa inda ibadi yi ak fa jaamam ña boo bëggee am yaakaar mu dig buum ba nga wommate ko sa bakkan jëme ko ci sawar ci topp yàlla ak woyof ca topp ga da ngay tàmbali di xalaat yaa ngi wuti rajaa udi da ngay tàmbali di xalaat yaa ngi wuti rajaa ude da ngay tàmbali di xalaat di fàttaliku li yàlla dig jaam ñi ci topp giñ koy topp ci ngañaay lu mag xiiwal gu sax yërmande ngërëm sax ci biir aljanna tedd yëkkatiku teddaanga ak am solo fa moom am fa place ak fi jaami yàlla yi sooy xalaat loolu rek loolu dalay daal di indi rajaa umu dig buum nga daal di ne ko ci bakkan logoj ne ko kaay topp yàlla kaay sawar kaay woyof ci topp yàlla kon rajaa u ngoog ak fi nga koy jëlee ak li rajaa u di jëriñ rajaa u moom ab yar la buy làbbali nit ki ci mu sawar woyof ci topp yàlla
léegi nag nga ñëw ci xawfu ak médicament boobu di xawfu jan feebar lay faj mu ne wa isa ahsasta nag min nafsika maylan ilal muxaalafaati aw iltifaatan ila sayiaati farudda an bi sawtil xawfi wa huwa an tuzakkiraha wa taisa bima waada allahu bihi man asaau min alhawaani walwabali walxisi wannakaali wattardi walirmaani wastigaari walxusraani mu ne su fekkente ni yëg nga nag ci sa bakkan muy jeng jëm ci bëgg a mooy yàlla wala muy geesu jëm ci jëfi ñaawteef nang ko dàkkoo yarab ragal dàkku mooy nga taxaw ci ab teen wëggkat yi di wëgg di suti nag ya taxaw fële te ndox mi bareegul ci mbalka mi nga bañ ñu ñëw di ko këramtikoo nga yor saw yet di leen dàkku kenn bañ a ñëw su demee ba ndox mi bari ci mbalka mi itam da ngay wàcc ñaar wala ñett ñu dem naan nga wàcc ñaar wala ñett ñu dem naan waaye doo leen bari ñu ne birti birti la ci clip doo ko def kooku yi nag moom man ñoom laa mën a jàngal ndax man doomu kaw kaw laa dàkku googu ngay dàkku bakkan yaa ngi koy dàkkoo yarab ragal nga ne waaw yarab ragal moom ci gan garab laa ko daggee ji fu mu ko mën a amee mu ne la yarab ragal boo ko bëggee am ba mën koo dàkkoo bakkan ba du dem ci ak mooy ak yi ñaawteef dee ko fàttali di ko waar ci li nga xam ne yàlla digoo na ko ku ko mooy ci toroxte mbugal ak musiba ak ay nattu ak dàq gu muy dàq nit ki ci yërmandeem ak xaraamal ci moom aljanna ak mu tuuti boole perte keroog yawmal xiyaam loolu soo ko dee xalaat rek moo doon garab gi lay dogal garab bi lay dogal yarab ragal boo jëlee yarab ragal rek nga xuppe ko bakkan mu ne coow bàyyi lu bon bàyyi mooy yàlla mu ne wa isa ahsasta ndéem yëg nga min nafsika ci sa bopp bakkan laa ci jublu may leen ak jeng ilal muxaalafaati jëm ci moy yi awilti faatan wala nga yëg ci moom ak jeng ak geesu ila sayiaati jëm ci def ay ñaawteef farudda a dàkku ko te delloo ko an a walif ñaawteef ak deflu ak moy bi sawtil xawfi ci yarab ragal ngay wut dumaaku ko nga ne ko waaw yarab ragal fan laa koy jële mu ne wa uwa moom antu sakkira a nga fàttali bakkan wa taisa a nga waar ko bi ma tawa adala diggoo na ko allahu yàlla bi ci moom man asaaw ka mooy na ko minal xawaani ci toroxte wal wabali ak musiba wal xisi ak gàcce wa nakaali ak mbugal wa tardi ak dàqu ci gërëmal yàlla ak yërmandeem wal irmaani ak ñu araamal ci moom ak texe wa saxaari ak tuut wal xusraani ak perte ak kokk keroog bis pénc ba soo ko fàttalee yooyu rek day daal di nekk day soppaliku doon yar bu tudd xawfu nga daal di ko ciy dàkku mu daal di bàyyi ay moy daal di bàyyi geesu jëm ci ay ñaawteef mu ne wa iyaaka moyul ma nag wa iyaaka wal wuquu'a fi ma waqa'a fii ba'du saatixiina min al isti'aanati bi sha'nil jannati wan naari wa asim ma asama laa'u wa rasuluhu wa amal lillahi li annahu rabbuka wa anta abduhu was'alhu an yudkhilaka jannatahu wa an yu'isaka min naarihi bi fadlihi wa rahmatihi
maanaam mu ne wa iyaaka na nga moom mooy mu ne na nga moom moytul nag tàbbi ci li nga xam ne gaa yi way wala fal yi dañ ciy tàbbi mel ni ngay ñàkkal paal mbirum aljanna aka ñàkkal paal mbirum safara naan man jaamu ma yàlla ngir àjjana jaamu yàlla ngir safara nangam nii ki nii di buntu boo xam ne bu ko toppee day mujj ne dugal ma àjjana wàññiwu ko dara tàbbal ba safara jëriñu ko dara kon su ma ko moy su ma ko jaamoo yëpp du ma tere dem àjjana ñooñu lay wax waaye da nga màggal li yàlla màggal yonent bi màggal ko muy màggal teraangay aljanna ak xiiwal ga màggal mbugalam safara ak tiisiya loolu nag du tax ngay jaamu safara waaye da ngay jaamu yàlla ba noppi jëf ngir moom ndax moom mooy sa boroom moom àjjana ak safara yow yaa di ab jaamam sañ nga ko jaamu nag te di ko ñaan mu dugal la aljanna di ko ñaan mu musal la ci safaraam sa ci ngëneelam ak yërmandeem waaye loolu tekkiwul jaamu àjjana wala jaamu safara nem ak maraatu munta ñàkk moo tax mu ne way yaaka moytul ma wal wuquwa ak tabbi fi ma waqa ca la tabbi na fii ca loola baadu saati ina ci way wayafal diine yi nga xam ne minal istihanati ci ñàkkal paal ak ñàkkal solo bi sanil jannati ci mbirum aljanna wa naari ak safara wa asim màggalal ma asamalla ula yàlla màggal na ko te loolu mooy màggalal xéewal ga ca aljanna te it na nga màggal mbugal ga ca safara te moytu ko ndax yàlla kat ak yonent bi wax nañ màggaayu àjjana ak njariñ ya ca nekk waaye wax nañu tamit màggaayu safara ak lor ya ca nekk kon la yàlla màggal yonent bi màggal ko na nga màggal loola waamal lillahi waaye nag boo dee jaamu yàlla bul jaamu yàlla ngir jëmmu aljanna ji waaye na nga jaamu yàlla ngir jëmmu yàlla ci boppam li anna u rabbuka ndax yàlla mooy sa boroom wanta abdu ude yaay dib jaamam kon say jaamu yàlla jaamu ko rek ci ne maa ngi lay jaamu ndax yaay maay sab jaam te yaay sa boroom waaye nag wasal u an yudxilka jannatahu su boobaa ñaan ko an yudxilaka mu dugal la jannatahu ca janam ja waaye yu ay sakate musal la min naari i ca safaraam wa bi fadlihi wa rahmatihi ci ngëneelam ak yërmandeem ba léegi mu wéy ne nag bu fekkee seytaane mi ngi lay man-manee bëgg laa gëmloo ne mo yàlla mi sa jaamu gi lan la koy jëriñ ak sa mooy gudum koy wàññi foofu la seytaane jaar nit di ba baloo ko jaamu yàlla gi te du ko def loog mooy yàlla moo tax mu ne wa in qaala laka shaytaanu laanahu llah amin inna allaha subhanahu wa ta'ala ghaniyun anka wa an amalika wala tanfa'u ta'atuka wala tadurru masiyatuka faqul lahu sadaqta walakin ana faqirun ila fadlillahi wa ila al-amali salihi wa ta'atu tanfa'uni wal ma'siyatu tadurruni bizalika akhbarani rabbi fi kitabihi al-asisi wa ala lisani rasulihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama mu ne soo xamee ne seytaane jax-jaxal na sam xel yal na ko yàlla rëbb di la wax ne bon waaye xam nga ne yàlla mi
aji doylu la ci yow ak say jëf sa topp yàlla gii du ko jariñ dara sa mooy yàlla gii du ko wàññi dara nee na su boobaa bul ko weddi ne ko wax nga dëgg sama topp yàlla gii du jariñ yàlla dara sama mooy yàlla gii du wàññi yàlla dara waaye man mii maa nekk ku ñàkk koo xam ne dama bëgg am ngëneelal yàlla te itam dama bëgg am jëf ju baax ndax jëfi topp yàlla daf may jariñ jëfi mooy yàlla daf may wàññi kon jaamu yàlla gi may jaamu yàlla jëriñut yàlla moom wax nga dëgg waaye man mi koy jaamu man lay jëriñ mooy gi may mooy yàlla it wàññiwut yàlla yow seytaane loolu nga wax dëgg la waaye nag man lay wàññi ginnaaw man la jaamu di jëriñ mooy di ma wàññi nag naa jaamu ngir mucc ci wàññen ba noppi am ay njëriñ man kat seytaane loolu la ma yàlla digal ak yonent bi ci téeréem ba kon ci loolu lay topp loolu moo di wa in qaala laka seytaanu bu la seytaane waxee ne laanahu laa yol na ko yàlla rëbbu ne la inna allaha subhanahu naka yàlla mi aji kawe te aji sell ganiyun aji woomal la an ka ci yow amaloo ko benn njëriñ wa an amalika aji woomal la itam ci sa jëf ji ngay jëf wala tanfa'uhu du ko jëriñ taatu ka sa topp ko wala te duru oote du ko moy maasiyetuka du ko wàññi du wàññi ko maasiyetuka sag moy ko bu la seytaane waxee loolu fa xul la ne ko sadaxta wax nga dëgg de walakin nag waaye ana man faqirun aji lompoñ aji ñàkk laa ila fadlillahi ci bëgg ngënelal yàlla wa ilal amali saalihi ak ma jëf-jëf ju baax lu tax wa taatu topp gi tan fa uni man mii lay jëriñ waaye jëriñul yàlla wal maasiyatu mooy gi may mooy yàlla itam tadurru nii man mii lay wàññi waaye du wàññi yàlla ginnaaw topp yàlla man lay jëriñ nag du jëriñ yàlla mooy yàlla man lay wàññi du wàññi yàlla kon naa am fulla ak jëmbat fulla ci topp yàlla ngir am njëriñ naa am fulla ak jëmbat fulla ci moytu ak mooy yàlla ngir ma bañ a loru bi zalika lii de axbarani la ma xibaare rabbi sama borom fi kitaab yi ci téerim ba al asis ba di aji not di aji tedd wala lisaani rasuli yi mu jaare ko ci làmmeñu yonent bi làmmeñam boobu nag mooy arab moo taxoon démb ma ne ku yàlla jàngal nga fàtte ko dangaa juum ndax yàlla du jàngal kenn ci làmmeñ bu dul wasu boppam wa nga daan waxee cala lay jàngale ba léegi mu wax la ne bu la seytaane ne waaye yow tam bu fekkee yàlla dogal na ci yow ak texe yow da ngay texe ci lu amul menn pexe da nga ciy texe da ngay dem aljanna moo xam nga topp yàlla moo xam nga bañ kaa topp seytaane da lay wax loolu mu def ci teg te rek ne la waaye su fekkee yàlla jiitu na mu bindeb dogalam ne yow ci waa safara nga da ngay dugg safara même boo ko jaamoo da ngay dugg safara nee na bu la waxee loolu moom seytaane ci sam xel bul geesu ndax mbiram jiitu dogal kumpala ginnaaw mbiram jiitu dogal kumpala nag dogal ga yàllay dogal sa texe mu jiitu sa juddu kumpala dogal ga yàllay dogal sa texe di mu jiitu sa juddu kumpala yow bàyyil sa bopp ci kumpa googu rek te def lii tax a texe bàyyi lii tax a texe di ba xam yàlla rek moo xam kumpa jiitu dogal googu amul kenn ci mbindeef yi koo xam ne xam nga ci jiitu dogal googu dara xanaa ab yonent bu ko yàlla xamal waaye nag topp gi ngay topp yàlla moo gën a doon tegtal ci ne yow
saabixatu saada nga am la yàlla bind ci sab dogal moo di texe loolu nag mooy kullun muyassarun lima xuliqa la oo jénenti bi wax te diggante nit kiy topp yàlla ak texe dugg aljanna dee dong moo fi dox te fekk muy topp yàlla waaye itam mooy yàlla moo gën a doon tegtal ci jiitub dogal bu yàlla bind ci ak texeet yi moo tax mu ne kulun mu yasaru li maa xuliqa lahu te dara doxul diggante aji mooy yàlla ak dugg safara lu dul dee loolu nag mooy inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira fa yasbiqu alayhi alkitab jomu wax kon fa in qaala laka ndem wax na ñeel la kan seytaane ne la lan in kunta sa'idan su dee dangaa texe indallahi fa yàlla fa innaka la mahala yow ci lu dul pexe tasiru ilal janna da ngay demal janna ndax mbind ma jiitu na te juddóogoo sawa un kunta ta'ian aw asiyan moo xam nga nekk kuy moy moo xam nga nekk kuy jaamu foofu ñu bari réer nañ fi dañ naan bu dogale bi yàlla jiitu ci ne damay texe lu ma mën a def ci bonit dinaa texe waaye su dogale bi yàlla jiitu ci ne du ma texe lu ma mën a def ci lu baax it du tax ma texe am nañu ko gisee noonu wayin kunta dem nekk nga shaqiyan di aji texe di inda ufa moom muy mbind mu jiitu ma ca rufe atil aqlaamu wa jafati suuf kon tasiru ila naar da ngay dem safara même bayin kunta muti an seetaan day wax loolu nit buy dogale bi yàlla jiitoo ci ne yow ku dul kuy texee di nga da ngay dugg safara doonte yaa ngi jaamu yàlla da ngay dugg safara su boobaa sa jaamu yàlla gi du la jëriñ dara nee na bu la seetaane waxee loolu fala taltafit ila qawlihi bul geesu waxi seytaane soosu wa dalika loolu nga xam ne mooy bañ gee geesu li koy waral mooy li anna amra saabiqati ndax mbirum jiitu xaybun kumpa la ndax yow texe moo jiitu ci sab dogal kumpa la ndax yow ñàkk texe moo jiitu ci sab dogal kumpa la mbind ma wóorul keneen te laa yattaliu alayhi mbind moo mee di dogal ba jiitu kenn du ko yër ilallaahu ku dul yàlla walaysa li ahadin déet di ñeel kenn minal xalqi ci mbindee fii ica dogal ba jiitu booba shay'un dara ginnaaw nag xamoo ndax dogal ba jiitu na ci sag texe wala dogal ba jiitu na ci sag texe di xamoo ko te nga jaar yoonu texe rek te rafet njort boo demee àjjana xam ne dogal ba jiitu na ci sag texe te moytandiku yoonu safara ngir boo ca muccee xam ne dogal ba jiitu na ci sag mucc ci safara waaye aw yoonu safara yi dem te naan bu dogal ba jiitoo dinaa dem aljanna man nga koo def li dox ba ne saraax biir safara moo tax mu wax ne wa taatu topp yàlla nag adallu dalilin moo di gën ji tegtaluy tegtal adallu dalilin moo di gën ji tegtaluy tegtal ala sabiqati saada ci jiitub dogal ak texe nit ki su jógee aw ci yoonu jaamu yàlla day tegtale ni kii texe jiitu ci moom loolu mooy kullun muyassarun lima xuliqa lahu wal maasiyatu mooy yàlla nag adallu dalilin moo di gën ji tegtal yi ala sabiqati shaqaa yi ci tegtalub texee di waaye nag yu sabbit maanaam yam ullahu ma yasaawu yu sabbit waaye ndew umul kitaab yam ullahu ma yasaawu ginnaaw yàlla wax na ko même boo nekkee ci texee di wëlbatikul dem ci yoonu texe wama bayna al mutii wa bayna al jannati ila an yamuuta ala taatihi ki topp yàlla dara doxul digganteem ak texe lu dul mu dee ci topp yàlla rek
wal maasiyatu mooy nag adallu dalilin moo di gën ji tegtal ala saabiqati shaqaa yi ci jiitu dogalu texee di wa ma bayna al aashi wa bayna an naari nekkul ci diggante kii mooy yàlla ak safara illa an yamootu ndare mu dee rek ala maasiyati yi ca mooy ga ginnaaw dee ci ak topp nag dee ci ak topp mooy tax a dugg aljanna boo nekkee ci ak mooy bul découragé man nga wëlbati ku dilsi ci topp ci saase dogal ba jiitu nga dem aljanna waaye boo nekkee ci ak mooy bul découragé man nga wëlbatiku daal di def ak topp dugg aljanna kon ki nekk ci topp bu mu naagu ndax mën naa defu mooy rek dee fekk ko ca mu dem safara waaye ku nekk ci moyit bu mu naagu ndax mën naa def ak topp rek wëlbatiku dee fekk ko ca te lu la dee fekk ca la yàlla di àtte moo tax nañu góorgóorlu ci sax ci topp te moytu ak moy wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu